أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرني أيها المستمعون الكرام نحييكم بتحية الإسلام أن نحمد شيخنا وشيخكم وشيخ الشيوخ شيخنا أحمد بن خادم رسول ginnaaw bi ñu musloo si seytaane ba noppi ñu ngi sant sunu borom subhaanahu wa taala te di julli si yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak mboolem ak sahabaam te di sant baax Seexul Xadiim ñi nga xam ne mooy ci yaakaari àddina doon suñu yaakaari alaaxira di santaat yàlla bu baax xéewale gi nga xam ne bàyyi ko si Seexul Xadiim mu doon yoru safar du yoru murid gi weeru jullit yëpp képp koo xam ne bëgg na lu baax mën naa xam na kon weeram teew na mu doon weeru tedd doon weeru màgg boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo wax ne xarajtu yawma zabti za min al asar bi xidmatil muxtaari ahdi safar nga xam ne bi muy tukki di génn ngir noonu di ko yóbbu si la waxee na kon maa ngi sant sama borom subhanahu wa taala di cant gi nag ma ci ànd ak lott lool nag di ñaan yàlla yéen taalibe yi ak yéen jullit yëpp ngeen sant la ma sunu borom subhanahu wa taala cant kooku nag ñu ngi ko jëlee ci alquran ndax alquran moo wax ne li zakartum min asidanakum waxtu woo sante sunu borom mu dolli la kon baatu cant moom ñu ngi koy jëlee ci alquran karim cant kooku nag kon sëñ bi lottu gim ci lottu moo tax mu ñaan jullit ñëpp tamit ñu sant la ko sunu borom subhanahu wa taala mu ne cant gi nag mu ngi tàmbalee ci ginaar ba ci xar ba ci jileem ba ci nag daana bu kenn yéemu bu kenn xeeb ginaar bu kenn yéemu tamit jileem lépp lu waaye am tamit na ko ci def ci wàllum cant googu mu wax na kon li ci jiitu mooy jàng alquran ak jàng xasida ak salaatu ala nabi ak berne mu mën na kon jamono jii ñu toll fii ci ngir ñu new soxna si du koy def fii ngir lan ngir waajal bis bi ngir lan tamit ngir bis bi xam ne sunu Tuubaa moo ci santale boromam subhanahu wa taala moom moo koy defee fii waaye lépp tamit génnut sunna si yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ndax li mu njëkk def mooy jàngalu alquranul karim di si santaal tamit Cheikh Saalihu radiyallahu anhum bi ñu jàngee alquran ba noppi tamit ñu fas yéene def tamit waxtaan diine waxtaan islam ak tamit ak berne te xam na kon ñun ñëpp ñoo ci war a góorgóorlu lu baax ci bàyyiwaat xel bu baax tamit nga xam ne lii ñu def nii tamit lu am solo la ndax ndigalu Sëriñ Tuubaa la te ndigalu Sëriñ Tuubaa taalibe bi yëpp ci leen rawee ndax la maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon Cheikhul Khadim te kaa waxoon ko ñun de Mbàkke bëgguñu dara lu dul yow rek lañ bëgg sa jëmm ji rek lañ bëgg fépp foo jëm nañ fa loolu nag ab taalibe foofu la war a mën a taxaw ci kanam mag ci diggante mag sëriñ bi mooy bëgg ñu bëgg sëriñ bi am taxawaay bi ma sëkk tamit ndax bëgg nit ki mënta amut ak bëgg du mën a jariñu ci sëriñ bi kon loolu lañ ci bàyyi xel baax a baax ba si topp tamit mooy màggal mooy jàng alquran ak jàng xasida ak berne loolu ñu def bi ngeen Cheikh Mouhamadul Mountakha bi muy woote màggal gi dafa wax ne ni képp koo xam ne mën na benn kaamil ba ñaar ba ñett na ko jàng ngir lan ngir yéene ko Seexul Xadim loolu wax daane képp koo xam ne mën naa jàng xasida na ko def képp ku mën def salaatu ala nabi na ko def kon nag ñun ñëpp nañ ci bàyyi xel bu baax baax te di ñaan sunu borom ñu yàgg koo teewe ay atiat te xam ne lii ñuy def tamit mooy waajal màggal gi ngir leen nit ñi xam na kon bis ba ñu jëm bis bu tedd la bis bu màgg la bis boo xam ne ñun ñëpp dañ ko war a bàyyi xel bu baax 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 suñu teewaay fii nag mu ngi bàyyi ko soxna Ndiaye mi nga xam ne tamit mooy màgg ci soxna si woo ñu fi pour ñu ñëw fi ci waa daahiratu Ansaar Din pour Cheikh Mouhamadul Mourtada ñëw fi ngir jàng alquranul karim loolu rek moo yëkkati woon jotaay bi moo tax ñu ñëwoon fi waaye ñu ngi sant yàlla baax te di ñaan suñu borom lépp loo xam ne def nañ ko fi yàlla ko suñu borom nangu te ful ko bu baax a baax
barke Sëñ Tuubaa wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu lay fay jooy xanaa di santaat ku tedd ki bu baax rek waaw tey bëggaat it nag wax dëgg yàlla ci lii ngeen ñu laaj jëme ci bés bi suñu teewaay it mooy ñëw ànd ndoog soxna Ami moom santale ko sëriñ bi ci lii mu woote muy safar gi te noonee mu ko waxee woon lu waay am ginaar ba gëléem nanga ko santale yàlla tàmbalee ko it nag ci safar gi loola kat moo waral suñu teewaay. waa daanaa ko teewee mel na ni waxtu wi daaw ndeysaan maa ngi fa woon wax dëgg yàlla ñu àndee ko mboolem seen mbokku taalibe yi nekk Grand Médine tamit génn ñëw teewee bés bi waaw te lépp it nag doonoon ak cant wax dëgg yàlla ñu sant ci sëriñ bi lool ci tawféex gi nga xam ne defal nañu ko ba ñu teewee ko waaw ndax kat jàmbaar amul ku ñu dimbali rek moo fi nekk waaw ndax am na ñoo xam ne amaana bëggoon nañ koo teewee te saa borom dogalu ko kon bu ñu defalee tawféex saa su jotee mu defal nu wér defal ñu kattan bañ mën a teew ngir sant ko moom loolee luñ ko sant rek dañuy dese bor. waaw lii moom lu ma rafetlu la ndax moom daa nekkoon fii ci dëkk bi ñu nekkandoo fi daan fi sant sëriñ bi yàlla dogal mu tàbbi Ndakaaru di fa sëy man tamit ma tàbbi Ziguinchor di fa sëy kon bu saa borom defaatee ñu doxaat ba dajewaat ci Sëñ Tuubaa mu di ko woote fii nga xam ne kat fii la cosaanoo muy ngeen gi neew wax dëgg yàlla lu ñu rafetlu la te it lu ñu bëgg la te buñ sañoon it at mu jot mu indi ko fii waaw ngir wone tànki kanam Sëñ Tuubaa yi ndax lii ak cant la wax dëgg yàlla. waaw moom bés bi jàppal ne waaj nañ ko waaw te it danañ ci sant sëriñ bi ba yow mii sax xam nga di nga xam ne moom sant nañ ci sëriñ bi. waaw maa ngi lay fay Diop Diop. waaw kay naka coono. ñu ngi nii rek Diop. naka bés bi. bés bi neex na trop wax dëgg yàlla. waaw. yow xale bu baax nga jógee ko Dakar. ñëw ba fii am fi ay fan wax dëgg yàlla baax ba bëgg a dee. kenn xamul la dara ñuy kafa karee rek. diggante Ndiaye ak Diop. yal na yàlla barkeel liggéey gi. ban mbégte nga am ginnaaw ba nga xamante ni si bisu sant Sëñ Tuubaa bi daanañ ko defee Dakar ren ñu jël ko nag foofu yëpp indi la ko fii ci sa ëtt bi. wallaay. waaw. kontaan rek laa ci am. kontaan rek ndaxte jógee ko Dakar ba fii ñu tuddee ko baayam Alaaji Mu Juuf kon nag sant rek dañuy delloo di sant rek Sëñ Tuubaa baayam moom bàyyi Sëñ Tuubaa la woon bu xam Alaaji Mu Juuf xam ko ci Sëñ Tuubaa kon nag lañuy delloo sant rek di sant Sëñ Tuubaa bu wér ñoo ngi sant bu wér a wér. naka nga nàndale sa njaboot bi ci yoonu sëriñ bi ba tax ñoom ñëpp daanaka. xale yëpp waa kër Sëñ Tuubaa lañ yëpp gis nga kii sama doom bi mujj ñëw Baay Faal bi gis nga am ni mel Pape mooy seen mag ñoom ñëpp ci topp di Alaaji Ablaye Diouf moo nekk Kolda moom it doon na bëgg a ñëw sax waaye mënut a ñëw bëgg a def màggal gi Omar Diouf mu nga ne mooy ki nga toogaloon fii mu
Ahmadou ñoom ñëpp ci waa ñu ci yoonu sëñ Touba wallaay ñoom ñëpp ci yoonu sëñ Touba la ñu. waaw maa ngi leen di sant di leen soxna ñaanal. bi ñu nekkee fii ci say loxo dañu dugg kër lan nga nu mën a fàttali ci ak ndaw ci aw doxalin. xanaa bëgg Cheikh Béthio waaw ci Cheikh Béthio la njëkk a jébbu newoon sant sëñ Saliou ak Cheikh Béthio ci la njëkk a nekk ba ni ko Cheikh naa takkee yóbbu ko Dakar di gërëm nag Cheikh naa bu baax ci këram jooju borom këram boobu maa ngi koy gërëm di ko sant xale bu baax la ku am yar la ku am teggin la ko ñaanal rek yal na ko yàlla taxaw suturaal ko may ko lu bëgg ci àddina di ñaanal sama goro yëpp Mati Diouf mooy sama doom bu mag maa ngi koy ñaanal bu baax moom it ko ñaanal di ñaanal jëkkëram alaaji mat Diouf nii ñu leen tuddee jëkkëram muy Mati yal na ko yàlla defal jàmm ñu koy ñaanal bu baax lu mu mën yal na mën ko raw sama lem bi ci topp mu ngi toog borom weer yi mooy madame Kodjo Diouf madame Diouf maa ngi koy ñaanal di ko sant di ko gërëm di ko ñaanal ci yàlla di ñaanal borom këram Moustapha Gumbala yal na ko yàlla taxaw yal na ko yàlla sàmm moom it lu mu mën ren yal na mën déwén ñu toog ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal sama doom bi te Maroc Seynabou Diouf ñu gën koo xam ci sarax lu ne la may defal lu ne lu ma mën rek gannaaw yàlla ba bu ma feebaree sax daf maa yónnee ay ordonnance kon nag moom maa ngi koy ñaanal lu mën yàlla mën déwén di ko raw yal na ko yàlla may njaboot bu barke bàyyi fi jëkkëram Mohamed Gueye ku baax la maa ngi koy sant moom it di ko gërëm di ko ñaanal yal na ko yàlla defal jàmm bañ gisi ci jàmm ñu ñaanal nag sama caat nii caata ñu nii waaw moom ku baax la ku ma yërëm ku ma yiir lu ma bëgg ma defal ma ko lu ma ko woo ñëw defal ma ko maa ngi koy ñaanal. mënoon na yeneen caat yi bi caat daan mel. mais kii nag melul ni yeneen xam nga caat yi dañuy réew. kii nag caat bu yarul la am teggin. di ko ñaanal jëkkër ju baax di ko attan. waaw ba nga xam ne bu amee jëkkër rek yóbbaale ma. caat waaw mu yóbbaale ma ànd ak moom. kon nga ñëw leen sama kër xaj ba. boo bëggee kay ma jox la ko. ñoo leen sant bu baax Mère Ndiaye. waaw bu bëggee rek ma jox la ko. waaw di la gërëm bu baax nag. waaw jërëjëf waay. borom yàggal na fi. di ñaanal nag sama mag ji la fi nekkal Fane Cissé ñoo bokk nekk ci kër gi ay doomam ñoo samay doom ñoo bokk ndey ak baay soxna Daba Diouf moom Moussa Faye moo ami ñoo bokk benn baay waaye dañoo mel ne ñoo bokk ndey ñoo bokk benn ndey benn baay muy Daba Diouf Ngone xam nga Ngone moo yéen a bokk fee bu baax la moom Alima mi bañ fi nekkee nekk xale ba Alima dem kër madame kenn mosu leen a at mosu ñoo xuloo mosu ñoo xeex di sant Mor Diouf doomam la ma nga Touba barki démb la fi jógee moo tax mënut a ñëw di sant Nadia Diouf mooy magi Ami moom it ñoo bokk benn baay mère bee ko jot yal na ko yàlla defal jàmm may ko wér may ko njabootam Fane Semi moom wax dëgg yàlla ku baax la bañ fi nekkee ba tey ñun ñaar ñoo nekk ci kër di sant ay doomi baayam Anta Jangaan Diop moo nekk awo ci kër gi Sarax Gueye topp ci Fane si sa topp ci ma topp ci maa fi mujj ñu waaye maa ngi gërëm Anta Jangaan Diop di gërëm Sarax Gueye ñoom ñëpp maa ngi leen di sant di gërëm di sant seeni doom di sant Baye Alla Daawuda Diouf Anta Diouf Kumba Diouf Jaara Diouf Fat Diouf mu Anta Jangaan dafa feebar yal na ko yàlla may wér ak wér bi yàlla yëkkati ko ñu ñaanal Njóore ñu ñaanal Alaaji Mbay Diouf mu ca réew ma ñaanal Daawuda Diouf di ñaanal Xadi Diouf Ousmane Ndiaye Fan Ndiaye nag la nga ne Fat Diouf ñu ni ci kër gi moo fi indi café yi démb café yi dañ joxe safar gi moo ko fi indi moo indi saretam ñu lañ paas si lépp maa ngi leen di ñaanal waa Ndioufène ma kenn ndey faatoo nga ci waawoon ñoom ñëpp ñaanal naa leen seen taw baay mu nga Dakar Aïda Diouf ñoom ñëpp ñaanal naa leen sant naa leen gërëm naa leen yàlla seen taxawaay yàlla. ñu ngi lay fay bu baax sëñ bi. tur bi ak sant bi. madame Koumbala. madame Koumbala Diouf. waaw. jàmm.
maa ngi si jàmm bu baax. lan moo waral sa teewaay ci bis bi. xanaa ci bisu ami bii nii rek ami baax bëgg sëriñ Saaliw bëgg ñu koy amuñu fayam ndax mu bëgg sëñ Saaliw rek di ko defal nii rek as cant la bu baax a baax dañ koy ñaanal lim ci def nii bu déwénee yàlla na ko def lu mën ci bat Seydina Muhammad waaw. waaye dafa nga kontaan. damaa kontaan rek ci bis bi sama xol sedd ba mënumaa wax sama rakk jooju. bis bi daa ngi ci teew wala ren yaa ngi ci doog a teew. waaw maa ngi si doog a teew nag waaw. nan nga gisee initiative bi jëlee ko Dakar. ah. nan nga gisee initiative bi jëlee ko Dakar ñu indi ko fii. xanaa kontaan ci rek. waaw kontaan ci bu baax a baax. waaw. kontaan ci lool. waaw. macha allah li mu def ren. bu déwénee yàlla na def lu ko ëpp. amiin ci barke Seydina Muhammad di ñaan di ko fekkee rek muy gën di yokku ci barke Seydina Muhammad. jërëjëf. maa ngi lay nuyu. fay. di sant. soxna Jaara Gumba la. soxna Jaara Gumba. waaw. yaa xanaa yaa njëkkee kii soxna madame waa maa njëkkee waa. rakku jëkkëram laa. da ngeen a nuroo sax. macha allah. yàgg nañu ko wax nag. yaa ngi ci jàmm. maa ngi si jàmm baax kay. lan moo waral sa teewaay. sama teewaay damay nuyoo nag ginnaaw bu ma sante yàlla. sant Seydina Muhammad sang-sang yi. wax jërëjëf Serigne Touba. dama ñëw ci sant soxna Ami bi muy defal Serigne Saaliw. mu tombeek muy waajal màggal 18 safar. waa di ko wax rek ne ko lu mu mën ren rek. yal na ko mën déwén. ndaxte lii moom du loo xam ne nii yombut te du ñëpp koy def tamit. waaw mu nekk lu baax di ko ñaanal daal mu yàlla gën koo ful ba chaque année mu def loo xam ne nii day raw lii di ko ñaanal daal cant gi fu mu bëgg mu yegg fa yàlla na ko sëriñ Sall suñu sotteen ba dimbali ba mu yegg fa bu soobee yàlla. macha allah ginnaaw bi mu ko amalee ay at Dakar ren mu indi ko fi gis nañu population bi ñu ne yëpp génn jàpp. waaw ko comme seen bis tam am. waaw dafa neex ndax Ami fii la juddoo yaroo fi ay mbokkam nekk fi kon bi muy jëlee lii andi ko fii ñëpp mbokk yëpp dañuy génn ñëw santere ko Serigne Saliou même bu ko defee woon feneen nit fu mu mën di doon it ku ko yëg da ngay dem fekk ko santale ko Serigne Saliou ndax lu rëy la te amul dara lu ko daal loolu la daal kontaan naa ci loolu indi nag lu mu ko indi ren. dee ngi ñëw ñëpp mën a teew waaw. waa Touba nga koy laaj pour ñu indil leen ko déwén. bu soobee yàlla yi dinañ ko topp ko nit bés bu baax. sant fu mu nekk rek dañu ko fekk sant ko Serigne Saliou. yéen nangu ngeen bis bi nu ngi fi génnaat. nangu nañ ko ndax lu tax di décentraliser daf cee baax di dem ndax mbir boo koy def da ngay bëgg mu gën a yaatu gën a siiw ba bu ëllëgee nga am leneen lu ëpp la nga amoon daaw waaw loolu kontaan nañ ci tamit. macha allah jërëjëf. ok jërëjëf. جاءني بالبال جود المكرم
maa ngi leen di fay sëñ Mor. waaw kay suuf ba léegi nag ñoo ngi tànnal sunu micro nit ñi di leen laaj waaye nag liñ naan fu mu ne du teew ñuy nattaal bis bi yow yaa ko nit ñu wuy si nga ci sant sëñ Saliou kon ñaar na nga tànnal la sunu micro laaj la bis bi kañ la nga njëkk taxaw. waaw sëñ Mor ñu ngi siyaar mbokk taalibe yëpp di am mbégte ak bànneex bu baax a baax di santaat Serigne Saliou Mbacke di wax ak jërëjëfati Serigne Saliou ndax jërëjëfati Serigne Saliou day li war jërëjëfati Serigne Saliou day li war sant Serigne Saliou day li war mu mel ne bés bi bañ ko commencé bii mooy juróomi at ñu koy def maanaam bii mooy 5e édition ñu koy def at yi ñu ko doon def yëpp Ndakaaru la mais ren dañ ko indi fii si Guinguinéo te indi bi ñu ko indi lépp si ndigal lu jóge. waaw ndigalu kan maanaam. waaw ndigal bi mi ngi jóge si sëñ Alaaji Bousso Malaaka di jàmbaaru Serigne Saliou Mbacke waaw moom daaw daa mel ne moo ma joxoon ndigal ni ma bés bi bu ñëwatee dee ko génnee te di ko yaatal ma ne ko Bousso comme loolu nga ñu jox ñu ndigal danañ ko génnee te danañ ko yaatal ma jàpp ne comme génnee la ak yaatal buñ koy génnee ak di ko yaatal ñu njëkk fi nga xamante ni mooy suñu ëtt baay day li jaadu moo waral tey ñu génnee ko fii nii ñu njëkkee ko fii ndax tey buñ ko génnee te indi wuñ ko fii nii ah yaakaar naa day doy waar. en tant que jigéen ndax taxawal lu ni mel nekkoon na lu yomb wala yombul woon dara. non yombul nag waaw yombul parce que en tant que jigéen nga nekk Ndakaaru yu bari nga war cee nekk toll sa digg ndaw toll sa digg àdduna mën naa ne taxawal li yombul waaw yombul woon déedéet. ren jii bi nga ko indee fii gis nañ population bi yëpp génn soutenir la. loolu tam bien avant da ngeen ci def benn communication wala lan moo waral daal nga ñëw rek ñoom ñëpp ñu génn. waaw li nga waral maanaam dëkkandoo yu baax te gore waaw baax nañ te gore lool te bëgg lu baax it mën naa ne loolu rek moo ko waral te mën naa ne ñoom bés bii seen bés la man du sama yëf xëy na dañuy ne li ñuy olof di wax rek nit ñi boo gis jàppal ma di mënul ñàkk mais gëm naa ne lii yëfu waay Guinguinéo la mais du sama yëf ñoom man ñoom ñoo ko moom ndax commencement bi ba fin ñoom yëg nañ lépp te maanaam ànd nañ seen ñun ànd boo xamante ni ànd na seen ñun ànd boo xamante ni maanaam waaw ànd nañ seen ñun ànd boo xamante ni maanaam dafa kawe lool waaw muy dëkkandoo yi muy mbokku biir ak mbokki deret ak mbokki dëkkandoo maanaam ànd nañ seen ñun ànd boo xamante ni dafa kawe daal waaw kawe na loolu ak Sëñ Tuubaa. léegi organisation bi. naka la demee gis nañ ay hôtesse. gis nañ ñi ne ci waañ bi.
gis nañ góor yàlla yi mbokki Baye Fall ku ci nekk fa nga féete ndax loolu da ngeen a créé woon groupe boo xam ne da ngeen ko doon waxtaane avant wala da ngeen a ñëw ba ci jour si rek ngeen ni ku ne na def bi amul groupe WhatsApp amul waxtaan amul dara maanaam dañoo nekk famille boo xamante si ni dañoo nekk benn famille boo xamante ni maanaam mënoo xam ñii ak ñi ñoo bokk ndey ak baay dëkkandoo yi tamit kazaalika noonu ñu nekk ñoo xamante ni dañoo bëgg lu baax boo gisee hôtesse yi desaan na yeneen i hôtesse te lépp bëgg lu baax la lépp déggoo la lépp juboo la te juboo boobu ak déggoo gi li ko waral mooy suñu waajur yi muy ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi ndax ñoom lañu gis déggoo seen biir moo tax ñun ndaw ñi dañoo ñëw it roy seen tànk moo waral tey nga gis fi hôtesse yi nii mu demee du waxtaanee du dara juboo la ak benn ak nekk benn te bés bi ñoom mën naa ne ñoom liñ si jëf liñ si jëf gëm naa ne moo gën a tuuti sax man li ma si jëf waaw ñoom liñ jëf ñoom ñëpp nag liñ jëf moo gën a ëpp man li ma jëf mën naa ne man jëf ma dara waaw noonu la demee. noonu la demee macha allah ci wàllu finance. maanaam gis nañ bernde yi du tey rek lu tàmbali. def naa dem ci guddi ku ñëw fii dafay mel ni cant gi tay la. côté boobu itam ndax amoo ci woon jafe-jafe. bon amul jafe-jafe parce que sant Serigne Saliou àndut ak coono liggéeyal Serigne Saliou àndut ak coono liggéeyal Serigne Saliou àndut ak jafe-jafe maanaam liggéeyal Serigne Saliou lépp lu mu ànd mooy bànneex mbégte ak bànneex liggéeyal Serigne Saliou maanaam buñ koy def plaisir biñ ciy am moo tax duñ yëg coono duñ yëg jafe-jafe duñ yëg dara pour ñun defuñu dara sax pour man ñun defuñu dara. barki Serigne Saliou Mbacke te gëm naa ne defuñ dara te gëm naa ne bés a ngi ñëw danañ def dara te nit ñi danañ ko xam. est-ce que du parrain yi ñëw rek ci suuf parrain yi. parrain c'est-à-dire. maanaam ñu ngi ko tuddee. maanaam ñun bu ñuy am parrain xam nga kan lay doon. yàlla suñu borom mooy suñu parrain. est-ce que dégg nga ma. comme ko enveloppe ci suuf wala enveloppe ci suuf. ma ne yàlla mooy parrain bu njëkk si parrain yi. waaw parce que bés bañ koy woote. man yàlla mooy sama sponsor. waaw mooy sama parrain. ñëw mooy sama lépp. waaw. xanaa loolu leer na. waaw leer na. waaw leer na ci moom. waaw. kon léegi mën nañ xaar nag ay cant yu neex fii guddi ndax seet nañu. soxna Loum moom soxna Aïda Diallo moom Cheikh Béthio. moom Serigne Saliou. am na yenn mbokki taalibe yu ñëw. di ay yëkkati xasaayit ñi di ay zikkarkat. mën nañ xaar programme bu diis daal. waaw kay maanaam nañ xaar programme bu doy waar sax. bu doy waar. ndax ñun dañ di taalibe Serigne Béthio ndax man ba may jébbalu mën naa ne Cheikh Béthio si laa njëkk a xam luy jébbalu te bi may jébbalu fii nii la fii nga xamante ni fi laa juddoo fi laa yaroo fi laa màggee fii laa mos a jébbaloo si Cheikh Béthio Thioune ma jébbalu si moom jébbalu goo xamante ni maanaam ba may jébbalu si moom yéen ku ne ndax am yi dafa saayire woon saayire boo xamante ni dafa doyoon waar waaw man noonu dama saayire woon trop mais Serigne Saliou dimbale gi ma dimbale ak defar gi ma defar moo waral tey mu demee nii mu demee te defar gi mu defar dañ ko see sant boo xamante ni guddi lay nit ñi di xam ne sant gi naka la ak nan la ndax instant bi dañ doon xéwlu rek di berne nii di def naka su du noonu mais guddi la ñu wane dëgg cant gi ndax xaside ñi jàng xaside yaa ngi fi am na ñoo xamante ni ñu ngi war a ñëw yegseeguñ am na ñu nekk si biir comme ni nga ko waxee tamit soxna lu mu ngi ci biir waaw kon bés bi nañ xaar rek nga xam ne cant gi moom guddi waaw dinañ ko wéyale daal ba sarale sax suñu neexee. dégg na la ci sa biir kàddu nga ni da nga koy décentraliser ndax première édition Guine Guinéo mu réussir ni am nga yaakaar ni génnewaat ko fi yóbbu ko feneen dina yomb. waaw moom yow da ngaa bëgg a laajte di laajte rek waaye loolu xam nga ne day yomb. xam nañ ñun kuy Serigne Touba ñun xam nañ kuy Serigne Touba xam nañ bu ñu Serigne Touba defal xam nañ ñun Serigne Touba fam ñu jëlee ak fam ñu indi moo tax ñun xalaatul feneen fu ñu koy yóbbu te déwén incha allahu rabbi kër Serigne Saliou lañ koy sante si biir këram déwén waaw kër Serigne Saliou la ñuy defee safar gi sante fa Serigne Saliou waaw boobu moom mooy pare waaw boobu kër Serigne Saliou déwén incha allah naka mbokk taalib bi yëpp yëgandoo ndax xam ne déwén kër Serigne Saliou Mbacke suñu yaakaar tey ak ëllëg moom la ñuy sant bi ndax ñun suñu lépp Serigne Saliou ndax Serigne Saliou moo ñëw ne jox leen ma ndaw yi ma def sa ñoom la Serigne Touba defoon si mag ñi Serigne Touba te Serigne Saliou ñëwaat rus naa di jamononteeg nit muy dee di dem safar ñun nitu àjjana lañ moo tax ñun dañuy def lu ñu saf dañuy sant Serigne Saliou di ko sant ba dee ñun ñu tàbbi àjjana nànk man boo gëm-gëm googu la am man dama gëm ne man damay sant Serigne Saliou ba dee dem àjjana firdawsi barki Serigne Saliou Mbacke bi ma yaakaar loolooy am bu fi jooy nag léegi lan ngay tàggatoo waaw xanaa sant
waaw sant ñëpp su ma mënoon a lim damay lim benn par benn wallaahi su ma ko mënoon dama koy def waaye bugguma di wax kii di bàyyi kii ndax affaire de mbooloo dafa xaw a doy waar waaw te temps bi bu ñu ko mayee guddi gi danañ am ñoo xamante ni sax ndeysaan danañ leen sant. waaw monsieur ñaa ngi taxaw. waaw maanaam moom. faaw ma sant ko. muy seexu naa waaw faaw ma beral ko cant boo xamante ni maanaam suñu borom laa koy seere ndax jaam bi lépp looy def rek seeral ko yàlla suñu borom moom dama koy sant boo xamante ni yàlla rek laa koy bàyyi di ko ñaanal si bés bii di safar gii ñu sant Serigne Saliou yàlla na ko suñu borom def milliardaire Serigne Touba ndax da koo yoyoo te da koo jagoo ndax maanaam dafa gore ba gore jotee baax ba baax jotee gën ba gën jotee continuer di baax ba faw te gëm naa ne mbaaxam googu day yokk abadan daay man tam te gëm naa ne li may wax yow xam nga nit ku baax am na lu ma dee xam naa après dinaa la ko gëm naa ne man li ma la wax nii yow am nga ci cher am na lu mu bëgg nag waaye après waaw ba tey moom lu mu bëgg daal moom jàppal ne si bésu tey bii lu mu bëgg daal dagan na waaw barki Serigne Saliou kon dégg nga maanaam gor dafa yombul xam nga gor dafa yombul gor su goree nag gën a jafe mu nekk gor ba pare nekk gor su goree barki Serigne Saliou di siyaar nag suñu waajur bu jigéen Awa Ndiaye nga xamante ni maanaam bés bi buñ ko jaayante indi ko fii sax mën naa ne moom daanaka jëmmam ji la ndax tey ñaanuñu ko yàlla tey ni mu demee nii lépp moom la jaay jaata Ndiaye waaw ñu ngi koy ñaanal gudd fan ko ànd ak ñoom. for naa ci wéewu bay li mu jaayante ci bis bi waaw jaayante na ci bu baax. waaw ak ki nga xamante ni moom la fi nekk muy suñu tànta ci Fane Cissé waaw ñu nekk nit ñu gore ñoom ñaar boo leen gisee day mel ne mag ak rak si kaf si ree si tooñante ñoom ni ñu nekkee ñun mën nañ ne ñun suñu doom bàyyi noonu lañ nekkee tey ku si mel ne Ngóone ñoo bokk benn papa Daba Sarr ñoo bokk papa Fanjaay mënumaa lim ñoom ñëpp ñoo bokk papa mais maanaam ni ñu doxee ñun dafa doy waar te ñoom lépp gëm naa ne si ñoom lañ ko gisee gëm naa ne lépp si ñoom lañ koy gisee kon ñi ngi ñaanal soxna Awa Ndiaye ak soxna Fane Cissé ak ñoom Badia Anta ñoom Yassar Gueye ñu ngi leen di ñaanal yàlla suñu borom guddal seen i fan yokk seen i xéewal ñu dund bañ leen di yóbbu màkk si barkeb Serigne Saliou ndax yéene gi mi ngi fi am bi amagul mais gëm-gëm gi mi ngi fi te ñu ngi koy dagaan yàlla suñu borom si barkeb Serigne Saliou yow nag maa ngi lay siyaar di la ñaanal ndax déplacement yombul nga def déplacement ak dérangement sëñ Mor maa ngi lay ñaanal suñu borom defal la tawfeex maa ngi lay def ñaanal suñu borom defal la tawféex ak tey si ndax gis naa li nga bàyyi gis naa li nga fomm gis naa sa yitte yi nga dagg yëpp jaayante ko ngir bis bi ndax yow safar ni la doon xaar tey jii danga koo fomm ndax bés bii kon jàppal ne ñu ngi lay sant bu baax a baax di santal nag maanaam jéegu njuufeen ñi waaw jéegu njuufeen ñi moom boo nee jéegu njuufeen ñi rek bàyyiwoo kenn waaw parce que mënuñoo lim waaw mënuñoo lim kon sant nañ ñëpp barki Sëñ Tuubaa soxna Loum Samba Diallo moo Samba Diallo waaw Samba mention spéciale Samba Diallo soxna Loum maanaam mënuñu leen a bañ a tudd yow xam nga ni mu demee waaw Samba waaw kii fa mu jógee dafa sori waaw Casamance waaw buñ ko santee rek xam naa nit ñi danañ comprendre ni mu fa demee fa mu jógee moo sori ñu war koo jox paas aller retour mu ñëw si bés bi moom moo yëkkati addiyee jox ma ko paasal boppam ñëw nar a sant gi moom Sali xaat la barki Serigne Saliou yëkkati addiyee bu baree bari jox ma ko ba pare paasal boppam ñëw ma ne ko yow man naa la waroon a jox paas nga ñëw ba pare di ma dugalal xaalis ma ne ko soo ñëwoon jaakaarloo man jox ma ko barki alxuraan bu ma ko laal waaye xam nga li nga def Samba Diallo moom gis nga mention spéciale Samba sama safoor waaw Samba yàlla suñu borom lañ koy bàyyee da waaye moom gëm naa ne li mu doon def moom yëpp bëgg Serigne Saliou Samba ñu ngi ngay ñaanal suñu borom defal la tawfiix ak taysiir si barkeb Serigne Saliou Mbacké soxna Loum ñu ngi leen di siyaar sama mag yi ñëpp ñi toog ñi ñëpp sama rakk yi ñi ñëpp maa ngi leen di siyaar di leen ñaanal gudd fan bu ànd ak wér ndax lu ma nekk nañ si lu ma nekk rek nekk nañ si Ami Diop mii tamit noonu yëkkati xaalisam bu bari ak ñoom ñëpp daal sant naa leen bu baax yàlla seere na ko sant naa leen sant goo xamante ni am na commencement waaye amul yemuwaay sant naa leen te gërëm naa leen